Assalamualaikum guys, ñoo leen nuyu bu baax di leen ziar di rafetlu seen and kadi ese vidéo comme niñ ko faral di défé rek gaay à chaque fois té mom xamna vidéo bi di ngeen ni lan motax tay kadi gennewul kanamam lan motax yoy et tout ça té dama xaw occupé motax té dama xaw genn motax té il valait kay vidéo bu ñu def ko mom ci tang bi parce que nim xewé xawna day war lol ci gaay ci côté bu bari gaay yaakarna gis ngeen fan yi ni actualité ci Sénégal ni mo lembé ci walu vidéo lomotif ba ñu bari sax genre xawna leena jaaxal lol mais nak déception bi mom ñun la gëna bét té ñun la gëna jaaxal tamit moy li nga xamanteni tay mo am ci Sénégal ci vidéo lomotif di lo xamanteni bét nañu trop li mom ñaawna lol muy li ngeen xamanteni moy vidéo dur fan yi gisoon ngeen fi vidéo tay teguñu ci do ma 5 jours 4 jours j'ai pas li ngeen gis vidéo ngor muy lo xamanteni nak jaaxal nañu torop jaaxal nañu sénégalais yu bari motax tay ñu ni dinañ ci def suñu point de vue wax li nga xamanteni moy suñu xalaat da pour que nak ci nek man ci jël li nga xamanteni mom nga mëna jariño lanen li ci dess ñu tekkone gaay yi nak vraiment man nak sama xol metti na top amna luma metti muy ci côté bobu nonu vraiment parce que gis ngeen ni moy defon na ci vidéo ci ngor ci dudu wax ci sama xalaat nak attaqué wu mako moy wax na ko li nga xamanteni moy deug ak xaru su tour gi nga xamanteni tamit mo am ci Sénégal n'est pas lool mo nekkon kaw vidéo bi kéro mais tamit li waron ñu défé ko nonu moy vidéo bi non la mëna na démi parce que dañu gis Sénégal xawé su tour gi bari na trop mais nak comme nima ko waxé won rek nit mom da ngay sutural sa bop ñu mëna la sutural mais nak ginnaw biñu gisé lolu am ba gaay yépp yaakaaroon ni erreur la xam nga ñun lepp exemple lolu lañuy fokk parce que gis nañ ko mom mu génn wax erreur lañ ko jappé won erreur la wax nañ jeex na mu jeex mais nak tay ñu gis ngor def li kon dañuy japp ni ñun suñu liñ japp moy ak tayel la parce que ñun mënuñu accepter tay joom ñaar yoon man personnellement man kadé mënuma accepter tay joom ñaar yoon tay nga joom ñu corriger la nga ñëwaat joom man nono mënuma accepter ça je ne peux pas accepter ça vraiment te li ni am ni nak ngeen koy gis ni moy walu affaire sexualité bi di def masturbation di wone say affaire ci ñom ñi ni don lu ñaaw nak te don lu ñaaw te man conseil wumako kenn ci li gëna bon moy tok di film sa bop parce que li ni ñaaw na trop parce que ñom tay seeni dom man nañ ko gis seeni seud man nañ ko gis xawma nak ba xam lu yag la avant vidéo dudu je sais pas wala dafa ñew ni après vidéo dudu wala dako do def pour wax ak ni mom dudu copain la day and lu dudu def dako wara imiter je sais pas mais man yaakar naan tay ngor bu dudu defé dara joom tay ngor dako wara ñew mo encourage ko mo wax ko ne ko kat mom frère joom nga parce que ak kum man di don muy suñu papa sax yi nga xamne ci ni dañ ñoy jur buñ joomé donte nekkun ci yoon wi dañ leen buñu wété ak ñom dinañ tok wax leen li deug kon tay ngor yaakaaroon na ne man ti réaction fi mako don xol lool mais pa muy dem di topado duru di def ndakasudul non di def masturbation di wone ay walu sexem li ñaanu trop vraiment ñaanu trop te leen dina yaax ci man ci je vois dina yaax seen carrière ben lima ci gëna metti parce que boy xol gaay da nañ leen sifur ñi di leen sifur normal di jangate ci ñom lu bari ñi bëggol leen mais tay bu démé ba ñi xamanteni dañ la doon sifur ngir bëgg la ci li ngay yëngu moy ci sa art bi li ngay yëngu ni ñepp bëgg la di la sétane tay nga génné fi rek moy ñom naal ñepp man na né man na yaak seen carrière man na leena té ba faaw parce que nit luko té dafa gaaw surtout doomu adama parce que nit dafa lendam te tay tamit dinañ yaakaalé déru marodi même patisène parce que tay yow imagine toi ñu bari dañuy tok di xalaat naan mba sax ñi li nga xamanteni mom lañuy def ni mom moy seen vraie vie normal amna gaay xam dinañ poser ay question bobu nonu parce que li day bet de leni bet dina bet ñu bari te man mi tamit la gëna bet vraiment li mom dafa ñaaw trop man je ne peux pas accepter joom ñaar yoon li du joom li ak tayel la wala len buzz te budé buzz ñom amnañ ko bu fekké tamit dafa doon lanen moy lan walu sonu wala ngay tok di sentir jigen ne len takal jabar mo upp sens li xam nga li mom ñaano trop te ñun tuñu Sénégal gi ni tay bu ñëw bu commencé fay gis yi ni wa korité dawal won ay vidéo la motif vidéo yu ñak fayda yi ni ci ko xamanteni magum jëm nga tok wara fekkon gonni ko way def nga koy téré yow nga koy def kon yow war nga xolaat sa bop parce que ñun Sénégal dañu nekk benn pays bo xamné tay lu bari daanu ñuko fi gis
moy que ni ñu bari dañu ñëwoon ci benn côté bi mais buñu né ba commencé gis li ay li day mujjé melni day melni ay zari prono et tout ça day mujjé melni dañ nan comme Sénégal dañuy def yoy parce que je vois boy xol fan yele dialon ci côté digeen ni seen vidéo yi hein moy lomotif yi ak yi ni dafa ñaaw dal dafa ñaaw trop ni foko natre ak yam nafa foko nat ñaaway bi rek yam nafa vraiment da ngay dem bu mujjé sax da nga nan man dama wara quitter pays bi dama wara gëdd pays bi ngay mune mujjé wax sax ndax li dafa ñaaw amna lo xamanteni ñun sentu wuñu ci ñun sénégalais yi amna lo xamanteni ñom ñe sentu wuñu len ci mais nak mu jowa moy ñi xamanteni tay ñom ño am sen temps di yaq tok di yaq ci ak neen lené ña def nañ ko mu ñaaw trop ñeneen ñi ko gëna ñaawal tamit moy ñi xamanteni tay tok nañ di jël sen temps di len gëna mayalé ben rythme bi di len gëna mayalé ben rythme bi parce que man yaakar na ni jaruko tay jaruko ëlëk li ñaawna trop way mëna képp ko ci mëna wax mu wax ci bu féké tamit dañ koy def ngir bëgg nit ñi wax ci ñom nañ ñu wax quoi nit ñi mëna xam man ka dé man personnellement je ne pas accepter tay joom ñaar yoon li ak tayel la wala ak son bu féké dañu son na leen dem takkaré jabar point vraiment li nak ñaawna trop dama ne won na ci joxe sam point de vue après vidéo bi liñ ci wara def après dinañ ko def mais ñun suñu devoir dinañ ko def ha mais du dañuy def suñu vidéo ñeu di nek fi di leen tag wala leen non amuñu temps bobu non fi li ngeen fi liggé lool lañ leen fay ha fi ab tolla dang fi mëna bay sa war da ngay ñew tay nga bay fi lu bax ñu wax la li nga fi bay bayo fi lu bax ñu wax la ni li kër yaak fi def te li nak ñaawna trop gaay amna luma metti nak vraiment dama ne ko na ci joxe sam point de vue rek ñu gisé ko nonu vraiment après liñ ci mëna jàngaté ñu jël ko ñu jàngaté ko ci xamna dama leen jox dig dajé di wax ka ni li mom na ci def vidéo parce que man mënumako bayé muy woy ci Sénégal on gaay lool yeen loon ak kadé ma leen jox dig dajé ci benen vidéo jaayen def.